émission bi ñëpp di xaar muy sunu kaay yi fii ci sunu label TV ci xolu Sénégal ci xolu Sénégal yi ngeen mën ñu suivre ci canal 27 bu TNT canal 37 bu TV d'Orange en direct sur Facebook et sur les réseaux sociaux tey ñuy waxtaanee li nga xamante ne toujours mooy éducation muy thème de la semaine mais bii nag moom dañuy jël li nga xamante ne moom mooy société bi mooy wàllu société ci éducation bi ñu ci ànd ak donc DJ Lou comme d'habitude le louche ak notre invité monsieur Ibrahima Guirou di sociologue et bien sûr ma am koo xamante ne dama ko dajji ci paquet mu bees tàq lépp ci 2023 bi la muy ma nouvelle chroniqueuse di madame Mendes plus connue sous le nom de Nini Mbaye. Nini, tu es là? Je suis là. Tu es là? Oui. Tu es là? Je suis là. C'est sûr. Elle est là? Ah, elle est là. C'est quoi? Son baptême de feu? tey da nga koy kiiwal quand même. wala da ngay teg métti. non comme nouvelle cause la. donc foo ñu ànd ak rythme moom rek moom rythme la ñu koy ànd. dañ koy topp rek ànd ak moom rek di dem ba nga xam ne tegu na ci raay yi après nga doog a yokk cadence bi kon noonu nga koy ganalee tey d'accord y a pas de souci mais sauf que xam naa dinaa la décevoir parce que depuis ma la ne damay am chroniqueuse bu bees bu tudd donc Nini tu m'as posé la question à savoir si elle était mariée ou pas t'as pas de chance j'ai bien dit madame Mendes non xam nga tey noir yi ñoo lay daaneel non avec moi tu as essayé ma ne la je suis mariée Nini ñëw tu as essayé j'ai dit il est marié da nga bëgg a jaxase ak sénégalais. jaxasoo ma la ak benn sénégalais et d'ailleurs maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci sunu label TV et plus particulièrement ci émission sunu kaay di jëlu. dama lay nuyu. wala tu es perturbé à cause d'elle? Non, pas du tout. Merci beaucoup Fatou. di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñoom seen émission suñu émission seen kaay di Sénégalais yëpp di ko xaar partout dans le monde entier rawatina diaspora yi immigré di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñoom di nuyu nouvelle recrue de Fatou Kaos nouvelle Kaos madame Mendes Nini di ko nuyu bu baax a baax xam naa tey plateau moom. te émission moom du yomb daal Fatou du yomb nag waaw. d'accord man dama foog ne bu ma la joxee parole bi sax di nga jaay tuuti galanterie dalal ko mais yow teraanga sénégalaise bokkoo ci man kay da nga ma jox parole. doo dalal doo ma ne dalal ñu dalal suñu gan bi. mais boo ma ne lépp ci éducation la boo ma ne non di nga ko tàmb def boo ko defee kay moom lan la ñu mais dootu mosoo tàmb loolu da nga may parfois da nga may laaj ñu ganale ko wala ñu dalal ko ganale ma ne la waa d'accord. mais tey dama la yar dama la tàggat ku ne la bu ma la joxee parole bi nga bàyyi gan bi da nga ma ne nuyool. il faut ma defaat leçon yi parce que yow leçon bi moo ko merci ci loolu yëpp ci kaar bi la Nini yaa ngi réer de si mooy plateau kaay amul benn problème non stress la ñuy demee DJ Lou dina du yomb tey DJ dina yomb nag dégg nga merci Fatou maa ngi nuyu téléspectateur sur le Label TV yëpp di la nuyu di nuyu DJ Lou j'espère que sujet bi ñu fi indi ñi seetaan ñëpp dinañ ci jëlee dara incha allah. gëm naa loolu. dinañ ci jëlee dara moom ndax instant yi moom belli ñu dem donc seeti suñu invité monsieur Guirou nuyu nañ la. asalaamaaleykum Fatou maa ngi lay nuyu lu bëri di nuyu également plateau bi DJ et votre nouvelle chroniqueuse di ñaan yàlla defal ko moom it ndam ci liggéey bi di rafetlu question bi parce que ça a toujours été pour moi de grands moments pour échanger avec parents yi sur des thématiques toujours très importantes man ci féliciter par avance. D'accord. Merci beaucoup. Voilà donc comme ni ma ko waxee tey donc c'est l'éducation et muy thème de la semaine prochaine aussi moom la ñuy laal mais semaine prochaine ce sera beaucoup plus axé ci li nga xamante ne donc mooy njàng mi muy njàng nasaraan bi wala njàngum daara bi tey ñuy waxtaanee wàllu société bi ci biir ci yaru ndaw yi monsieur Guirou autant pour moi yaa ngi naan café duñu bàyyi nag boobu moom duñ ko d'accord café bi moom da nga koy séddale rek baa nga bàyyi naan café gi. boole naa leen ci. boole nga ñu ci d'accord ñu ngi koy xaar kon voilà ce serait bien déjà nga wax ñi ñuy seetaan lan mooy déjà société naka lañ ko mën a définir. waaw boo jëlee société mën nañu wax ni bu ko jëlee par exemple suñu nee la société sénégalaise dafay am particularité mooy am na un certain nombre de valeurs yoo xamante ni. nit ñi d'accord nañ ni ñun Sénégalais yi ëpp nañ ni am na solo si ñun soo jëlee lu mel ni ngor fulla fayda jom
dafa mel ni lu ñu woowee des valeurs cardinales yoo xamante ni ñun d'accord nañ ni warul manqué ci doomu aadama buy juddoo Sénégal yaroo Sénégal màggee Sénégal. jàpp nañ ni yooyu c'est notre personnalité constitutionnelle presque donte nekkul ci biir constitution bi mais jàpp nañ ni ce sont des valeurs yoo xamante ni moo ñu tënk ñun ñëpp wala boog c'est des valeurs yoo xamante ni on pense que daf ñu war a définir war na feeñ ci suñu jikko war na feeñ ci suñu nu ñuy xalaatee war na feeñ ci suñu ngëm-ngëm également. boo xoolee quelle que soit sa religion mën nga nekk chrétien mën nga nekk musulman mën nga nekk leneen valeurs yooyu dafay valeurs yoo xamante ni c'est au-delà même des religions. dafa mel ni moom moo jiitu presque religion yooyu fii Sénégal ou en tout cas c'est des valeurs yoo xamante ne dépassé na frontière religion yi donc yooyu dafay définir pour ñun la société sénégalaise. mais également les problèmes de société que nous avons loolu également dafay nekk loo xamante ni dafay bokk ci lu ñuy définir donc un ensemble de problématiques là sans compter léegi nag évidemment des aspects yoo xamante ni gën na moderne comme lu ñu woowee la citoyenneté. Nous sommes des citoyens sénégalais. Nous pouvons avoir peut-être un niveau un peu plus élevé de développer une citoyenneté africaine. Vous voyez, parce que ñoo ngi ci biir Union africaine également loolu mooy société bu gën a mag boo xamante ni foofu la ñu bokk. mais boo jëlee un dernier aspect peut-être mooy les croyances et les philosophies mooy maanaam boo xool nu ñu gisee suñu gis-gis. ci àddina bi ci ñu gis-gis ci également nan le monde bi di doxee loolu yëpp dafay participer si loo xamante ni mooy ñuy définir ñun en tant que sénégalais ay système de relation bu ñu war a am les uns avec les autres. donc tout ça donc xam na définition bi mënul nekk ci benn phrase kese donc dafay nekk définition bu yaatu la mën nañ ko tënkee noonu. d'accord DJ Lou dégg ngeen nii li monsieur Giroux wax moom gis-gisam ci li nga xamante ne moom mooy société déjà wax na ci valeurs yi mooy li nga xamante ne dañuy baax ñu koy làmboo muy ngor fula fayda ak jom mais aussi citoyenneté bi aussi dafay définir li nga xamante ne mooy société bi ak gis-gis gi ak relation bi nga xamante ne moom la ñu am ak ñi nga bokkal fi ngay dund. léegi pour votre part yéen naka ngeen gisee li nga xamante ne moom mooy société vous êtes d'avis ou bien am nga donc loo xam te ne bëggoon nga ko ci yokku. waaw lu mu wax tamit am na solo te dëgg société moom bu ñu déggee société c'est voilà. société dafa tënk nekk mbooloo la boo xamante ni nit yi daje. soppente xalaat wekkoo xalaat donc et si soppente xalaat boobu noonu si mbooloo boobu noonu. comme lu mu wax rek si boo bëgg a tënk si suñu société sénégalaise. donc comme lu mu wax rek maanaam comportement bi éducation bi yëpp ci la bokk donc. société sénégalaise loolu la ñu wax un ensemble de valeurs un ensemble de valeurs surtout la dignité et l'éducation si la bokk donc voilà la société sénégalaise loolu la ñu mën a xam. loolu nga mën a foofu nga ko mën a tënkee d'accord nii. d'accord Fatou waa par rapport ak li mu wax définition société parce que mën nañu wax ne société déjà ci famille bi lay commencer. après di génn ci quartier bi. ni ñu nekkal voisinage bi ni ñu dëkkandool et tout. donc mën nañ ko tënk foofu et par rapport ak suñu sujet du jour éducation donc li ñuy wax ci société li ñu ci wax dafay am solo par rapport ak ngor ful fayda jom valeurs yi dafay am importance trop ci société bi pour mu mën ñu jàppale ci éducation ndaw yi. ci éducation ndaw yi très bien donc ñu mën a tënk comme ni que lépp li ngeen wax yëpp ça se rejoint ni nee na ça commence la société ça commence dans la famille. c'est pas pour rien ñuy wax ne ku mën a gérer famille rek mën ngaa gérer donc li nga xamante ne moom mooy société li nga xamante ne moom mooy état. parce que on peut dire que la famille c'est une petite comme ni ñu ko waxee en tout cas miniature société bi la monsieur Giroux je pense que d'accord nga ak man. tout à fait famille mooy lu ñuy wax cellule. de base société. société commencé wul ci individu. société dafay commencé ci famille. moo tax lu nit ñi wax c'est vraiment très très important. donc ça veut dire que tey bu fekkente ne ñun dañ ko projeté pour dire le Sénégal dans 5 ans société sénégalaise dans 10 ans dans 20 ans nii la war a mel kon da ngay commencer ay programme directement ci famille sénégalaise bi nga ne kon famille bi lii la soxla tey lii la soxla tey lii la soxla tey comme valeur comme protection sociale comme éducation comme santé comme kaaraange ainsi de suite. D'accord donc c'est des projections. Tout à fait. D'ici 10 ans.
Oui, non, j'étais en train de dire que doo mën defar société sénégalaise bi tey da ngay projeté toujours dans 5 ans parce que lu la bett man la donc imaginez même à l'échelle d'une famille rek mënoo gérer famille bi au jour le jour da ngay obligé projeté wu par exemple tu gères les fins du mois tu gères tabaski balaa mu ñëw tu gères Korité balaa mu ñëw parce que da ngay projeté wu donc à l'image léegi nag à l'échelle d'une société xam nga lu la bett man la mënoo gérer société bi au jour le jour tu dois te projeter en tant qu'État donc da ngay projeter fii ak 15 ans minimum qui viennent dans les 50 ans société sénégalaise xam nañ nan lay toll ci dayoo en termes de nombre de personnes dans 100 ans loolu yëpp war nañ ko mën a xam dans 200 ans ba 1000 ans dañoo société yi développé wu yëpp duñu liggéey au jour le jour dañuy projeté au minimum fii ak 50 100 ans ñu xam seen société fan la war a. C'est très important. D'accord, c'est très important xam naa loolu moom dinañ ko kaa maanaam nga wax ñu fi léegi 10 ans lan la société bi di soxla ak naka la ñuy mën a def pour jàppale ñu mais toujours est-il que ci li nga xamante ne mooy thème bi muy éducation bu ñu ko mënee tënk ci wolof muy yar bi ñu war a xool nag lan mooy ci wàllu société bi parce que c'est très important tey jii monsieur Giroux kan moo mën a wax tey jii si biir société maanaam ne man mii kat am naa sañ-sañu yar. waaw c'est vrai xam nga yar dafa am ñetti dimension dafa lu jiitu ci yar mooy lu ñuy woy la dimension personnelle mooy yaru balaa ngay yare donc dimension personnelle la mooy yow mi war a yar yan valeur ñoo ne ci yow parce qu'en réalité boo xoolee suñ doom yi ils ne nous écoutent pas ils nous regardent agir donc fekkente ne man lu may wax ak lu may jëf dafay safaanoo loolu gis nañ ni mënoo ci yar xale parce qu'en réalité xale duñu la déglu quoi à un certain moment ils ne t'écoutent pas ils regardent simplement nan ngay doxalee boo xoolee yéen am cas yu gën a célèbre mooy lu ñuy nettali un peu partout quand l'enfant dit sa papa nee na mu wax la neew fi gis nga parce que en réalité lu mel wax la nekku fi neew boobu moom yaa ngi koy jàngal lu dul dëgg wax lu dul dëgg parce que les enfants gis nga wax lu dul dëgg c'est pas naturel ci nit. ok éducation moo koy jur ci nit. lu mel ni sàcc ce n'est pas naturel ci nit éducation moo koy def ci nit lu mel ni soxor ce n'est pas naturel ci nit yar éducation moo koy def ci nit dafa mel lu naturel ci nit c'est l'amour lu naturel ci nit mooy le partage lu naturel ci nit mooy wax dëgg c'est ça qui est naturel. mais nag bu ñu demee ba nag nit ki dépassé li nga xamante ni c'est naturel pour def loo xamante ni c'est pas naturel et c'est compliqué ça coûte très cher da nga gis ni kon éducation bi moo échec donc mooy première dimension éducation bi mooy lan mooy valeur kii nga xamante ne moom moo war a yar deuxième bi mooy la relation personnelle mooy pédagogie bi nan lay yaree am pédagogie parce que pédagogie c'est important doo yar xale de la même façon que bon à 5 ans à 2 ans wala bu muy am 7 ans wala bu muy am 15 ans donc méthode bi dafay adapté wu n'est-ce pas selon âge xale bi mais aussi selon niveau intellectuel xale bi donc loolu méthode boobu ça va être très important troisième dimension bi da ngay gis mooy lu ñuy woowee la dimension intergénérationnelle mooy responsabilité bu génération bii di am ci génération bu ñëw et aussi ban responsabilité la am ci génération yu ko jiitu par exemple ñun dañu am responsabilité si suñu ay waajur te am nañ également responsabilité si suñu ay doom également donc da ngay gis ne am nga responsabilité si diggante ñaari génération bii moo la jiitu bii moo lay wutu donc ça c'est très important nga mën a comprendre lan mooy sa taxawaay yow lan moo war a nekk sa taxawaay en tant que éducateur moo xam enseignant nga éducateur nga médecin bi éducateur la jaaykati gerte bi ci mbedd mi éducateur la chauffeur bi éducateur la coxeur bi éducateur bi gardien bi éducateur bi ñii di jaay voie des produits dans les écoles ñun ñëpp dañu am responsabilité à partir du moment où xale yi dañ leen di xool xale yi dañ leen di copier donc xale yi également am na ay jikko yu ñu jël dans leur comportement mais bu ñu fàtte ni c'est pas ce que tu dis qui compte c'est comment tu te comportes loolu mooy agir ci xale yi mooy soppi sa doxalin moo ci lu baax wala ci safaan bi
D'accord donc bu ñu tënkee DJ Lou je pense que comprendre ngeen li monsieur Giroux wax et que c'est très important parce que déjà bu ñu ko tënkee mooy que ni ki war a yar ci biir société bi bu ñu ko dégloo mooy ku ne war naa mën a yar ci biir kër gi ak ci biti ak ci loo mënti yëngatu mais déjà yow sa comportement dafa war a exemplaire balaa yow ngay aspirer à ce que ne man mi kat damay yar parce que comme il a dit déjà il y a la pédagogie mais aussi xale yi ñoom dañuy xool di copier donc li ngay wone dafa war a nekk loo xam te ne dafa méngoog li nga koy wax sànq je pense que yaa ngi ñuy jox benn exemple ci marché bi boo ñu ko mënee partager parce que boobu moom c'est un très bel exemple quand même pour wane ne yar à tout moment mën nañ yar nit ki ak ci fu mu mënti doon aussi. waaw parce que comme bu ñu tënkee li monsieur Giroux wax. xale yi dañuy roy si ñun. dañuy xool li ñuy def di koy def di ko répéter. donc si ñun la war a commencer ba pare. soo gaa yi dem si ñoom. et je me dis aussi que kan moo war a mën a yar ci société. mooy ki nga xam ne yàgg na dox. yàgg na gis. ki nga xam ne tey daj na lu ne. am na pour man kooku am na expérience ci àdduna. pour man kooku war na mën a yar ci société parce que xam na dina xam bu baax lu mu war a tere ak lu mu war a bàyyi nit yi def. sànq bi ma lay expliquer mooy. dama dugg démb loolu ci oto laa dugg di ñibbi. bokk ak benn paa ñuy expliquer di wax indiscipline bi am ci dëkk bi. paa bi mag la. muy expliquer ne dafa mës a dem marché. ñëw taxaw ci fenn fu mu bëgg jëndee. gisul kiy jaay. mu gis keneen ne ko ana kiy jaay fii. kooku tourné di woo kiy jaay mais dafa saaga ne ko kaay jaay saaga. ne paa bi teg lu bon paa bi. rek paa bi tiit. taxaw xool xam ni bu yooxoo xuloo xeex rek la wul situation bi mu passé ko par les sentiments toog jël temps di ko yedd di ko wax nee na depuis boobu il a remarqué que su duggee ci marché bi su ñëwee xale bu góor bu ko séenee day jug ñëw jàppal ko bagage yi naan ko papa lii ba léegi ay xarit lañ je me dis que kooku am na nu mu ko jaaree ba j'en suis sûre que dootu ko defati waaw dootul manqué ti respect mag waaw effectivement comme li ñuy wax rek xët-xët des fois fajul dara voilà des fois tekk ak tey xool tuuti pédagogie bi ça vient aussi parce que xëy na am na noo xam ne paa bi bu ko doxalee woon tamit affrontement lay indi voilà mais il a préféré donc jël pédagogie bi dal beeg tey bi jàngal ko àddina di jëlu du dëgg li may def chaque jour maak yow di la jàngal àddina man xam naa àdduna balaa may expliquer c'est-à-dire DJ kon y a pas de souci. merci waaw dafa am solo ki monsieur Giroux jóge wax dafa am solo éducation moom c'est la base surtout éducation dans la famille dans la société partout foo mënta dem rek éducation dafa am solo mais am na li mu jot a wax ni man dama ne am na ay exception maanaam fu muy naan kuy yar da ngay fekk nga am éducation ba pare balaa ngay joxe éducation d'accord je n'en disconviens pas il a parfaitement raison mais tamit dafa am ay exception parfois di nga am dinañu la éduquer dinañu la yar boo xamante ni yow en tant que une personne éduquée tu ne peux pas éduquer une personne comme ban éducation bi nga am yow parfois da ngay am éducation bu baax mais mënoo éduquer mënoo ko transmettre en fait waaw mënoo ko transmettre bee la manqué tu vois parfois exemple baa ngi di tey boo demee village yu bari da ngay jël sa doom nga jox pourtant am nga éducation dañu la éduquer am nga éducation boo am nga yar am nga lépp mais da ngay jël sa doom nga jox ko sa bàjjen wala sa yumaay nga ne ko am yaral ma ko pourtant yow am nga éducation mais nga ko jox pour keneen wàllu la ci yaru doom bi parce que yow xam nga ne yow doo ko mën a yar mais pourtant am nga éducation tu as été bien éduqué am nga éducation am nga lépp mais mënoo éduquer sa doom en tant que yow li nga bëgg mais ci sa solution mooy nga jox ko sa bàjjen wala sa yunkon wala sa waa mu yaral la ko donc voilà so des manque de pédagogie bi day ñëw monsieur Giroux c'est important mais lu muy wax yëpp ci biir pédagogie sociale la boobu lu wax léegi dafa dépasser le seul cadre familial wala boobu le seul cadre de la relation parent ak enfant parce qu'en fait il ne faut pas imaginer que waajur yi rek ñuy yar gis nga éducation dafa dépasser relation biologique normalement bu fekkente ne ñun suñu société bi mu ngi dox feebarul bépp responsable bépp kilifa war na mën a yar n'importe quel xale moo tax ñu ne il faut vous êtes deux di aussi ñeneen yi nga xamante ne yeneen fonction la ñu am ci société bi
exactement maanaam képp ki nga xamante ne am nga responsabilité ci société bi war nga mën a yar n'importe quel xale de sorte que tu n'as pas besoin mu nekk xale bi nga jur. Ça c'est très important da ngay gis donc da ngay vous êtes un couple pour faire un enfant mais vous êtes une société pour éduquer le même enfant. D'accord. C'est très loolu c'est très important. moo tax yow boo demee même bu fekkente ne am nga éducation bu baax je vais dire par exemple man nga nekk un bon enseignant en mathématiques ba pare tu ne sais pas enseigner les mathématiques xam nga day am moom la ñu wax ci pédagogie mun nga sax am une très bonne pédagogie ba pare à cause des relations affectives bi ngay am avec élève bi par exemple sa doom ça peut être difficile de lui enseigner alors que tu enseignes très bien à d'autres enfants donc yooyu c'est pas du tout un problème moo tax il faut qu'on soit une communauté bi nga xamante ne on va être autour des enfants pour éduquer les enfants de sorte que man li nga xamante ne insuffisance la ci man du feeñ puisque am na keneen kuy récupérer situation bi pour mën a jox sama doom li nga xamante ne waroon naa ko jox tey am naa ko si man mais je n'ai pas la méthode wala je n'ai pas le recul pour jox ko. Effectivement, c'est très important. Donc, on revient au fait que ni, en tout cas, chaque responsable bu nekk ci biir société war nga mën a am donc sañ-sañu def sa part ci li nga xam te ne mooy yar mooy suñu ndaw yi pour ñu am éducation bu baax li nga xam te ne nag moo sooxee Sénégal parce que domaine boo munti laa rek dañ la naan dafa yàqu mais base bi c'est parce que xale yi yaratuñ leen voilà donc c'est très important mais tey jii monsieur Girou lan mooy est-ce que yaakaar nga ni tey suñu société bi ni mu mel nii est-ce que mën nga ci yar sa doom. waaw mën nga ci yar sa doom il faut nga xool ñetti mbir yi li jiitu mooy lu ñu wooyee intention xam nga loo gis rek ci yéene bi ngay départ mooy l'intention éducative mooy ban yéene la am ci xale bi sa doom wala doomu keneen ñu ceeb puisque bu baaxee société bi yëpp la baaxal. bu demee ci safaan bi conséquences yi ça se retourne sur toute la société donc l'intention éducative moo jiitu ensuite mu nga ñëw ci li ñu wooyee la méthode wax nañ ko sànq il faut nga am une bonne méthode moo tax loolu responsabilité état du Sénégal la mu tëgg un programme d'éducation parentale ba waajur yi yëpp parents sénégalais yëpp gis ci seen bopp ñu def ko dans les télés dans les radios dans les réunions communautaires ñu xool les systèmes traditionnels de communication ba parents sénégalais yëpp jot ci programme boobu pour que ñu mën a am benn méthode bu ñuy partager ñun en tant que parents et les futurs parents parce que adolescents yi ñoom ngay waajal ñoo war a nekk waajur demain donc loolu là c'est la méthode éducative troisième bi mooy le projet éducatif bu fekkente ne ñun ñëpp on était clair ci projet éducatif bi da nga gis ni violence buy am dafay wàññiku pourquoi parce que bu fekkente ne yow da ngay yar sa doom pour mu nekk quelqu'un de responsable demain daf lay wóor di bu fekkente ne tu es violent avec cet enfant là maanaam violence bu jéggi dayoo jamais ton enfant ne sera un responsable demain wala boobu bu àggee ci ay responsabilités il sera quelqu'un d'extrêmement méchant extrêmement dur avec les autres parce que loolu la xam donc bu fekkente ne yow tu commences à te projeter dans 15 ans dans 20 ans dans 30 ans qui il aura des responsabilités qui il aura des enfants c'est-à-dire que man je dois être conscient que maa ngi yar samay sët dans la façon bi may yaree samay doom te maa ngi également am effet ci askan bi à partir du moment où sama doom yi ngeen di gis nii dans 20 ans, dans 30 ans, dans 40 ans, peut-être qu'il sera président de la République. Donc peut-être qu'une partie de la destinée de la nation dina jógee ci ay décisions yu muy jël wala ainsi de suite dina bokk ci des décideurs. Donc loolu la ñu wooyee de projet éducatif. Donc on éduque nos enfants ci benn gis-gis ci benn projet. Donc intention, méthode ak projet. Loolu foog ñu tëgg un programme boo xamante ni c'est par les Sénégalais et pour les Sénégalais. Et avec des valeurs yoo xamante ni sénégalais dañ ciy gis seen bopp ñu éviter jël ay programmes yoo xamante ni dañ leen di jéggaane ci biti c'est difficile pour le parent sénégalais qui est dans le monde rural peut-être qu'il y a que des gens un peu dans le monde urbain ouais, dans les régions qui peuvent se retrouver mais ñu comprendre que ceux qui sont dans le monde rural ils ne sont pas moins sénégalais que ñun bi nga xamante ni nous sommes dans le ville et que il faut leur avis il faut que ñu sóoraale leen ñu def programme boo xamante ni ça ressemble à notre personnalité de Sénégalais loolu c'est très important pour que ñu mën a yar suñu doom yi dans les meilleures conditions. D'accord wax na lu am solo
personnalité ak aussi un projet pour les Sénégalais et avec les Sénégalais quand même ñu bañ a di jéggaane li nga xamante ne mooy dëkku Penda muy maanaam dëkku nasaraan yi moom léppam exemple ci dëkkam la nasaraan yi en France foog ñu dellu si au Sénégal voilà mais Nini yow ci sa gis-gis est-ce que yaakaar nga ni maanaam société bi nu mu tëggoon te demee nii est-ce que yow yaakaar nga ni en tant que donc femme mariée mère d'enfant ne yow sa xel dina dal pour ne man société bi kat mën naa ci yar sama doom te duma ci am dara loo xamante ne rek tey dinaa ci am mbetteel. loolu moom je dirais que dina xaw a métti parce que mën nga yar sa doom comme ni mu ko waree ci kër gi nga yar ko def ci moom valeur yi nga bëgg inculquer ko lépp lu baax li nga yaakaar ni moo gën ci moom mais xale bi day génn day dem jàngi day dem rencontrer yeneen personne xam nga donc bu fekkee ku influençable la tuuti rek dina déraper surtout que xale yëpp waaw xale yi yàlla def na nit yi yamuñu am na ñoo xam ne gaa dañoo dëgër loo leen wax moom fu ñu génn loolu la ñuy appliquer mais am na ñoo xam ne aussi bu ñu génnee après dañ leen maanaam yóbbaale leen day yóbbaale facilement donc je dis que dina xaw a métti daal dina sama xel du daal moom bu génnee ci mbedd bi daal sa xel du daal mais monsieur Girou lan mooy waral tey jii nii parents yi tamit xaw a tiit tuuti ne man mën naa yar sama doom ci biir kër gi waaye bu génnee ci mbedd bi dañ ma koy yàqal wala des fois sa doom def dara ñu ne la sa doom a def li nga ne non c'est pas possible mënul nekk. Foofu dafa am benn erreur ci nu ñuy raisonner. c'est à difficulté de devenir ça ne date pas d'aujourd'hui. looy gën a sori dans l'histoire da nga gis ni ça a toujours été le cas yoon ci yàlla Nuux alayhi salaam yàlla doomam ci anam yu mujj. vous voyez et pourtant doomam duggul ci gaal gi yoon ci yàlla Nuux laa leen jox te kenn amul xel ñaar ni yar na doomam yar bu gën ci yar et pourtant doomam duggul ci gaal gi. xam nga loolu leçon la ça veut dire que man en tant que parent damay waslu ak je fais ce que je dois faire mais xale bi dafa am son destin moom itam comme doomu yonent yàlla nu mu amee destin te pas comme yonent donc c'est très important ça booy yar di ut résultat da ngay def erreur parce que sa responsabilité nekkul ci résultat bi sa responsabilité ci processus bi donc problème ñuy am ni nga def ci sa doom lu gën def ci moom sa investissement sa temps sa jikko yu gën vous voyez nga yar ko vraiment ci anam yu gën ba pare mu génn ci biti nekk leneen loolu ça ne date pas de 2022 ça date pas de notre société c'est pas parce que la société est moderne ça histoire noonu la yàgg am na ñoo xamante ni dañ leen di jox éducation boo xamante ni c'est une mauvaise éducation ci biir kër gi ñu génn nekk ay nit yu baax parce que dañuy dajee ak des personnes responsables yoo xamante ni dañ leen di tette ndax leen naxtaan leen di waxtaan ak ñoom ba ñu mën teg xale boobu ci raay de la même façon que am na ñoo xamante ni ci biir kër gi dañ leen jox éducation bu gën ils sortent ils font une mauvaise rencontre ñooñu dérivé leen ñu dem ci loo xamante ni vraiment du jekki dayo lay doon donc loolu ça ne date pas d'aujourd'hui donc parents yi il faut ñu comprendre que voilà éducation amul résultat koy xaar da ngay waslu ak tu fais le meilleur de toi-même nga construire une relation émotionnelle et affective avec ton enfant mais malheureusement tey ñun parents yu bëri amatuñu temps boobu construire une relation émotionnelle ak sa doom alors que loolu mooy garantie bi bu dee garantie am na c'est la seule garantie que tu peux avoir mooy bu fekkente ne am na une relation affective entre yow ak sa doom que vous êtes complices qu'il y a de l'amour seen biir vous voyez et que vous avez envie de construire ensemble loolu bu fekkente ne am na sa doom et que seen relation boobu c'est plus important que tout pour xale bi même bu fekkente ne il y a des influences extérieures amour bu ngeen di am seen diggante moo war a toujours gën a fort influence extérieure. D'accord, c'est très important xam naa moom mooy yóbbu yenn xale yi aussi comme ñu koy wax bu ñu génnee ñu naan ñoom fokk yóbbuwu leen mais plutôt peut-être c'est cette relation là moo tax lu ñuy def dañuy calculer seen parents yi ne man waruma def lii sama papa waruma dégg ci lii man su ma defee lii du neex sama papa wala dinaa ko teg gàcce te loolu bëgguma ko di jëlu wala ñu dem page publicitaire dellu si ñu naan tuuti ndox après monsieur Girou yónnee ñu café bi ñu naan maanaam dellu si waat si plateau bi D'accord.
Label TV vous propose la location de matériel audiovisuel dernière génération. Caméra, écran géant, travelling, jeux de lumière. Vous êtes producteur de contenu, annonceur, découvrez notre sélection d'accessoires, d'équipements en passant par la régie, la post-production et la diffusion sur nos chaînes. Nous vous proposons également la location de studios d'enregistrement, de salles de tournage, un studio de doublage numérique 32 pistes et un accompagnement pour tous vos événements, captation, spectacles, publi-reportages. Contactez-nous au 78 296 22 22 ou écrivez-nous à l'adresse commerciale@labeltv.com. commercial@labeltv.com ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax ngeen ñëw gunge li nga xamante ne mooy projet borom kër gi muy donc monsieur Sylla ñu koy saluer au passage et tey DJ Lou ci yow la arrêté woon balaa may dugal page publicitaire bi toujours nag ñuy fàttali ni ñu ngi ci éducation bi wàllu société bi ci yarum ndaw yi ñu ci dalal donc suñu gan bi di monsieur Ibrahima Giroux di sociologue voilà donc nee nga ma delloo la question bi delloo paas naa la ko. waaw d'accord c'est-à-dire mooy ndax société bu ñu nekk nii actuellement est-ce que mën nga ci yar si mën nga ci yar ak xel bu daal c'est vrai bien sûr mën na nekk Fatou pour te dire que ça dépend ci lieu bi parce que Sénégal dafa yaatu te yaatuwaay boo xam ne ku ci ne éducation moom benn la éducation moom amul ñaar ku am éducation am nga éducation mais xëy na aada ak cosaan yi ñëw bokkul waaye éducation moom benn la mais pour te dire que am na lieu boo xam ne Fatou da ngay génn doo am ñaari xel ci sa doom parce que da ngay xam ne société bu mu nekk ci environnement bu mu nekk du ma am ñaari xel ma yar ko ak ñu ko yar lépp benn la donc ci am ñaari xel moo tax ma ne la ça dépend ci lieu bi parce que am na bërëb yoo xamante ne boo fa demee yaay booy day génn dem tool ba wala dem jardin dem liggéey xale bi muy kër ga amul ci benn souci ci moom parce que dafa xam ni société bu mu nekk ak milieu bu mu nekk duñu ko mën a yàqal wala duñu ko mën a defal naka su dul noonu bu defee loo xamante ne waru ko def sax benn bi keneen moo koy jàpp mu dóor ko mu teg ko ci yoon moom mu ñëwee sax bu ñu koy def ci diw dóor na sa doom dana baax na ci moom wala mu yokk ko waaw bien sûr ci jamono ji ñu toll waaw moo tax ma ne la doomu jàmbur nga wax nii de moo tax ma ne la ça dépend ci lieu bi ça dépend ci lieu bi waaw ke environnement bi nga nekk ça dépend ci environnement bi mais am na environnement yoo xamante ne boo dooree doomu jàmbur ci kaso ngay jëm lu tax nga dóor sama doom waaw gis nga mais am na environnement yoo xamante ni boo dooree doom jàmbur yaay booy ñëw mu yokkaat ci parce que li tax mu dóor la defoo li nga war a def moo tax mu dóor la donc ça dépend moo tax ma ne la ci environnement bi la ci société boobu noonu fa tamit am na société boo xamante ni il y a des sociétés yoo xamante ni dañuy maanaam qui rejettent l'éducation bien sûr il y a des sociétés qui rejettent l'éducation par exemple ma jox la exemple fii ci Sénégal fii nii Dakar fii nii si tu viens dans les sous-régions là soi-disant Maroc Mauritanie Gambie et cetera kii boo ñëwee Sénégal fii boo déggul wolof moom lu ñu la njëkk a wax moom ndeysaan wàcc bu bees la non seulement dañu la tuutal bokk na ci éducation kii déggul wolof ndeysaan dañu la tuutal non seulement dañu la tuutal bokk na ci éducation ndeysaan déggul wolof ndeysaan ñu lay ignorer tu te sens ignoré parce que déggoo làkk bi imagine daal di la imaginaliser ndeysaan déggul wolof ndeysaan ok ndeysaan déggul wolof ndeysaan wàcc bu bees la donc pour te dire que société te même société ignore l'éducation parce que boo ñëwee Sénégal Dakar fii souvent Dakar fii la boo déggul wolof moom ndeysaan la ñuy wax déggul wolof ndeysaan déggul wolof non seulement ndeysaan boobu noonu mooy tu ignoré yow bokkoo ci société bi ñu ngi lay tuutal maanaam mënoo xaj ci société bi parce que déggoo suñu làkk Dakar fii la xam kon fee nga Dakar la xew Dakar Sénégal fii la xew man daal na man muy soog a ñëw Dakar fii déggu mënu wolof mais ku ma naan non ba léegi nii déggoo waaw d'accord non tey moom léegi moom je fais la différence parce que tey moom xaw naa tane mais bu ma soog a ñëw fii moom non koñ bi non dama am jam ndeysaan ci wàcc bu bees la déggul wolof loolu lañu wax wàcc bu bees la non seulement waaw
non seulement on t'ignore xam nga dañu la ignorer di wane ni yow mënoo bokk ci société yi parce que déggoo suñu làkk bi pour ñoom yow boo déggul wolof moom mënoo bokk ci société alors que mënu nga ko jàng mënu nga ko bokk ci société bi nga jàngal ko li nga sa làkk bi ba mu bokk société mais duñu ko def dañu lay jéem a ignorer loolu tam bokk na ci société yi tamit ci éducation maanaam ignorance bi nga bañ a ignorer ki nga xamante ne moom nga nekkal ci biir société bi monsieur Giroux je pense que mu ngi fii wala nekku fii monsieur Giroux je suis avec vous. D'accord, donc c'est bon. Je pensais que ni dang ñu bàyyi dang ñu lâché mais puisque tu es là c'est bon. Voilà léegi li di jëlu wax tamit ban jàngat nga si am ak lan nga ci mën a dooli parce que moom côté ignorance bi lay wax mu jàpp ne rek bokkul ci éducation nit jóge dëkk ñëw ba fii muy déjà on a plusieurs ethnies fii nii au Sénégal déggul olof tax nga ne ay waay ndeysaan moom nanguwul loolu da koo dund nag moo tax xam naa mu xaw ko metti moo tax mu teg ko ci plateau kaay yi. Non, man mii di wax ak yéen c'est que récemment que je commence par mënuma wax benn phrase bu correcte dugul ma ci français parce que wolof c'est pas ma langue mais tey en réalité xam nga Sénégal nous sommes un grand pays nous sommes un grand peuple gis nga àdduna bi ñëpp ñu xool ñëpp ñu bàyyi xel donc dafa am ay valeurs yoo xamante ni nous devons certainement dañ leen war a incarner d'abord nous sommes le pays de la teranga. C'est une valeur internationalement reconnue que ñun au Sénégal nous avons la teranga te teranga certainement que dalal nit ki ci jàmm ci lay commencer ça c'est important maintenant il faut voir que gis nga société bu ne da ngay tànn parce que valeurs yi ça dépasse des centaines peut-être même il y a des milliers de valeurs mënoo jël lépp pour dugal ko ce système éducatif du dox waaye mënoo yar sa doom ci valeurs yi yëpp également ça n'a jamais marché da ngay tànn valeurs yi nga xamante ni moom nga yor yow jikko yi nga xamante ni moom nga yor ci yooyu ngay yar sa doom donc il faut identifier valeurs yi sélectionner leen ba pare nga jox leen priorité ordre de priorité ma jox leen exemple bu fekkante ne ñu ngi en temps de paix valeurs yi ñuy jox seen doom yi c'est pas les mêmes valeurs yoo xamante ni c'est en termes de priorité de valeurs yooyu nga yare sa doom en temps de guerre en temps de guerre certainement que dañuy yar seen doom yi ci la vigilance vous voyez la sécurité ku ne dafa war a protéger sa morom il faut protéger les parents il faut protéger la famille ainsi de suite donc gis nga valeurs yi yooyu choisir ci période bi ngay dund dafay dépendre si li ngay dund dafay dépendre également si contexte mondial bi ngay dund moo tax man je veux toujours parler en tant que il faut nga dépasser le seul cadre familial nga réfléchir en tant que société en tant que État en tant que nation pour xam ñun Sénégal où est-ce que l'on va ban contexte lañ nekk di évoluer ñoo ngi ci contexte concurrence bu metti entre les nations concurrence boo xamante ni l'éducation dafa am place cër bu mag parce que loolu mooy différence entre sociétés yu gën a développé ñoom ñoo gën a réussir seen éducation bu ma wax éducation waxuma yàq rek ci jikko yi ma éducation de manière générale vous voyez donc tey dañu war a sélectionner et pour man bu fekkante ne dañu waroon def un top 3 wala boog en tout cas un top 3 des valeurs yi nga xamante ni moom la ñu waroon yar suñu doom yi tey en 2000 on s'est dit 2023 ba 2033 voici les valeurs prioritaires yoo xamante ni si loolu la ñu war a yar suñu doom yi lu jiitu mooy ngor loyauté vis-à-vis du Sénégal la loyauté vis-à-vis du Sénégal gis nañ il y a des vrais problèmes vous voyez quand on parle de haute trahison à grande échelle quand on parle de certains problèmes de gouvernance beaucoup c'est lié à l'éducation donc ça veut dire que les futurs leaders sénégalais on commence à les éduquer maintenant te mënuloo nekk un bon leader bu fekkente ne amoo loyauté amoo ngor vis-à-vis de tes parents amoo ngor vis-à-vis de ta famille amoo ngor vis-à-vis de sa askan en général amoo ngor vis-à-vis de ton pays et de ton continent ça c'est très important mooy une valeur lu ñuy supraordonnée mooy valeur bu gën a mag quelle que soit ta religion ngor deuxième bi le travail et la persévérance maanaam boo goree ba pare waroo yaafus il faut travailler le suñ président bu mag boo waxoon Abdoulaye Wade beaucoup travailler n'est-ce pas encore travailler c'est ça hein? toujours travailler
c'est important parce que travail liggéey moo yor dëkk liggéey moo yor famille vous voyez donc ngor moo jiitu la loyauté exclusivement pour le pays c'est-à-dire que loyauté pour nit c'est une petite loyauté la grande loyauté mooy ngor vis-à-vis de sa askan nga gore ci sa askan gore ci réew mi gore ci continent bi en tant que le continent africain parce que ñun rek ngay gis ñuy jaay suñu ay mbokk ñun rek ngay gis ñuy jaay suñu askan alors que européens yi ils sont loyaux à leur Europe américains yi n'en parlons même pas dañu yar seen doom yi voilà non dañoo gëmloo seen askan ni kii yes we can loolu lañu leen di gëm dañu gëm ni kii ñoom ñoo war a dominer adduna bi ça c'est les valeurs qu'ils ont données à leurs enfants donc mooy valeur d'action il faut oser agir liggéey vous voyez donc yooyu moo tax j'ai parlé d'un top 3 il faut que ñu sélectionner quelles sont les valeurs fondamentales yi nga xamante ne si yooyu dañu war a yar suñu askan fii ak 10 ans da nga xamante ne suñu ko réussir on sait que Sénégal dina def ay jéego yu mag en termes de développement économique mais surtout de développement familial et social moo xam valeur yi la moo xam religion bi la wala la citoyenneté de manière générale. mais société actuelle bi c'est plutôt société ci nu mu tuddati li nga xamante ne moom mooy xarale yu bees yi lu ci mel ni internet bi nga xam ne yàq na lu bëri nee nañ des fois da ngay yàq mais dafa am beneen yar virtuel benn éducateur virtuel boo xamante ne day ñëw donc apposer sa main ci li nga xamante ne moom ngay def te des fois da koy yàq wala mu yàq en tout cas la majeure partie lan ban njàngat nga ci am. dëgg la mooy faiblesse suñu administration mooy faiblesse également État Sénégal parce qu'en réalité fii nga gis et c'est pas propre au Sénégal quand je dis faiblesse c'est pas péjoratif c'est par rapport ak suñu niveau de développement c'est que dans les pays africains wala les pays pauvres ngay gis ñu lay dugal des quantités de jouets yoo xamante ni amul benn autorité buy saytu jouets yuy dugg Sénégal amul xamuloo ndax les jouets sont toxiques xamuloo ndax les jouets sont une agression culturelle j'ai même vu dans certains supermarchés du ma leen tudd j'ai regardé les programmes des ordinateurs qui vendent aux enfants am na ay objets yi ñuy dugal ci biir programme yooyu yoo xamante ni c'est contre nos valeurs donc ñun tout rentre parce que c'est comme si amuñu benn personnalité vous voyez on n'a aucun organe de contrôle moo tax j'ai souhaité que on mette en place une haute autorité buy réguler tout ce qui entre au Sénégal et qui doit toucher nos enfants parce que quand on parle d'éducation on parle d'abord des enfants ça c'est très important de sorte que loolu ça touche les jouets ça touche le monde virtuel ça touche les réseaux sociaux pour pouvoir viser mais des efforts sont faits c'est vrai boo xoolee la direction des droits de l'enfant moom ci def liggéey bu am solo il y a également on a une autorité qui est en train de travailler n'est-ce pas sur la cybercriminalité et tout ça mais dafa des lu bare parce que nos enfants ont accès à des réseaux sociaux yoo xamante ni vous voyez c'est un fourre-tout des valeurs et des contre-valeurs des agressions culturelles yoo xamante ni ça détruit toute programmation c'est-à-dire tey pour nga projeter dans 15 ans dans 20 ans c'est mission impossible tellement tu ne gères pas lan la xale yi di jànkonteel dans les réseaux sociaux te tant que loolu géré wuloo ko tant que tu n'as pas une idée de ce que nos enfants voient amuloo benn idée de comment tu dois les éduquer dans les 5 ans dans les 15 ans c'est impossible donc il faut que ñu créer des réseaux sociaux plus intéressants pour nos enfants damay joxe exemple bu simple on a un ministère de l'éducation nationale pourquoi duñ ko jox les moyens pour créer des réseaux éducatifs que nos enfants puissent voyager ñiy jóge Ziguinchor ñëw Dakar dans des séjours interrégionaux voyez on crée des vrais réseaux humains xam nga pour déjà lutter contre la discrimination vous voyez entre les territoires il y en a qui se sentent un peu frustrés am na ñoo xamante ni pour ñoom on les traite pas comme il faut en tant que Sénégalais mais si on organisait tey bu ñu organiser ay voyages humains noonu ay brassages culturels ainsi de suite mais loolu c'est très important pour l'unité du Sénégal c'est important du coup pour la sécurité nationale parce que unité nationale mooy renforcer également sécurité nationale donc yooyu c'est des choses yoo xamante ne boo ko defee ba les gens aiment être ensemble tu as un bon levier pour nga mën a
sàmm xale yi par rapport aux réseaux virtuels, les réseaux sociaux virtuels, parce que tu as créé des réseaux sociaux réels et non pas virtuels. Donc xam nga pour nga génne réseaux sociaux de manière efficace il faut mu am lu efficace lu ko ëpp doole loo xamante ne moom ngay teg à la place et que nos enfants s'y retrouvent loolu c'est très important. ñu ngi nekk suñu njeexantalu émission bi xam naa nag li ñu war a wax bëri na torop monsieur Girou mais xejul ci waxtu bi nga xamante ne moom lañ ñu jagleel xam naa beneen yoon rek parce que éducation moom du doy à chaque fois dinañ ci wax comme ni ma ko waxee au début rek fépp foo laal foo xam te ne day metti ci société bi rek day la naan c'est parce que yar bi dafa des xale yi yaratuñu amatuñu éducation donc je pense que c'est le nerf de la guerre bu fekkante ne on veut réussir en tout cas beaucoup de choses dans comme ni nga ko waxee rek si on veut aller de l'avant. Voilà ñu lay remercier bu baax a baax nag ci ànd bi nga ànd ak ñun sa temps bi ñu consacré c'est vrai que hier bi ma lay woo c'était trop short mais en tout cas on a tout fait voilà pour que tu sois avec nous même si c'est par rapport aux moyens comme quoi pour dire que aussi internet bi am na fu mu amee njëriñ parce que ça aurait pas été ça noonu ñu mën discuter mais quand même ça nous a permis à ce que nga participer ci li nga xamante ne mooy émission sunu kaay ñu lay jaajëfal bu baax a baax di la remercier di la wax lan mooy sa dernier mot. jërëjëf Mamy kay jërëjëf Fatou mille fois merci donc c'est un vrai plaisir pour moi na ma bokk ci émission ma leen di féliciter rek sunu Label TV pour vraiment pertinence émission yi c'est vraiment important moom ay chaînes yoo xamante ni ils sont également sur des labels de qualité comme yéen pour dire que voilà il faut que tey d'après man il faut que sunu état bi mu mun a projeter wu à l'échelle d'une génération sur 25 ans de la vie d'une personne depuis bi mu nekkee ci biir yaay ba keroog muy am 25 ans war nañ mën a am chaque année de sa vie lan la état bi di def ci moom en termes de capacité sur le plan moral mooy jikko yi capacité sur le plan technique sur le plan pratique vous voyez yooyu yëpp dañ ko war a xam mu am un vrai document boo xamante ni dafay woon Sénégal bu ne nan la war a yaree doomam bi muy nekk ci biir yaayam parce que c'est là-bas que ça commence voire même avant ba keroog muy am 25 ans pour parler d'une génération donc en tout cas encore une fois merci pour cette opportunité man sama responsabilité la également ma saisir opportunité yi ngeen may noonu pour mën a waxtaan ak askan wi je vous remercie beaucoup mille fois merci. Merci beaucoup à vous monsieur Girou et ce n'est qu'un petit au revoir parce que certainement dinañ bokkaat inch'Allah beneen plateau pour waxtaanee lépp li nga xamante ne rek day laal li nga mooy société bi voilà et on en profite pour te souhaiter un très bon jeudi. Merci beaucoup excellente journée à vous tout de suite plateau bi. Merci beaucoup voilà DJ Lou ñu ngi suñu njeexantalu émission le louche voilà c'est Loulou tey dama la indil gan bu pop. boo tax tey da nga fri di ree xam nga yuuxu wooñu yooyu yëpp ci biir ka kon man ak laa urée nga yëpp sama gan bu bees bi ñëw rek nga daal di dal duma ci débat loolu duma ci débat après nga siy débat hors antenne voilà mais avant loolu je pense que suñu chroniqueuse ba bees bi nii bi ma daaj ci paquet amoon nga suñu benn coup de cœur boo ñu indi loon coup de gueule coup de gueule yow salaamaaleykum ngay coup de gueule waaye yow kii doo ko wax mu coup de gueule. bàyyi ko mu coup de gueule rek. salaamaaleykum. waxaguñ la maaleykum salaam ngay coup de gueule. waaw. donc d'accord acca dama jot a suivre émission yi passé mu am lu ma ci gis loo xam ne vraiment. neexu la voilà d'accord waxam. ndax DJ Lou nan la mënee toog ci plateau bi. naan jigéen ñi dañu war a toog seen kër que waruñu liggéey ak fi réew mi toll. yaa ko wax nee na moom même bu amee jabar ji jàng école def formation yëpp bis bu takkee kooku day bàyyi lépp toog ci kër gi. di ko toppatoo di yar xale yi sama opinion la waaw man daal loolu vraiment. mais xam naa ne su la neexee c'est mon choix. sa choix la c'est mon choix c'est ton choix. c'est mon choix oui Voilà. c'est mon choix moi j'aime une très bonne éducation de mes enfants. donc yow tes éducations prime l'éducation de tes enfants prime. léegi yaakaar naa ne jigéen kii dem di liggéey moo koy éduquer. léegi kuy xëy di liggéey sama yaay moo ma éduquer. waaw léegi ñun dañoo bëgg a xam rek ku xëy di liggéey doo éduquer. man sama yaay liggéeyul de. sama yaay ñu bàyyi liggéey kër gi sama yaay liggéeyul man doo takk jabar kuy liggéey mais sama choix sama yaay liggéeyul xeewul gontul. En tout cas, c'est son coup de gueule à sa première émission. Noté ko mu voilà sama jabar kër lay toog mu yéeg éduquer sama doom voilà. c'est 19 janvier 2022.
Voilà. Oui, c'est mon choix. C'est comme tu te veux. Ah mais bien sûr, bien sûr. Man sama coup de cœur mooy Fatou. Man laajuguma la ba léegi coup de cœur yow loo yàkkamti ni. Li tamit jàmmal. Lan la ku wax yow man dama lay jox sama coup de cœur. yow mii di naan pour ñu ñibbi toog suñu kër yi bañ a liggéey. waaw salaam mu ne. ñun yow kay boo nee ñun jigéen dafa war a toog éduquer kay ça veut dire que ñun lañ bàyyi liggéey. non comprendre man sama bopp laa wax. man sama bopp laa xam. xaw ma bu Fatou xaw ma bu sa jëkkër xaw ma jëkkër ci waaw d'accord ok voilà ku jëkkër bu ne ak sa compréhension la voilà yow bu la neexee sa jabar xëy yow nga xëy loolu kay moom yéen a waxtaan après jiboo ci man li ma bëgg sama kër kay loolu c'est point bu bëggee am jabar day dem village pour fa koo xam ne vraiment préparé yow lan nga yaakaar te fu may am jabar fu lan nga yaakaar fu may am jabar fii moom foo koy amee tamit allez viens tu en viens à ton coup de cœur alors c'est quoi ton coup de cœur non li ma neex mooy démb dama ab benn ndaw si mooma romb muy téléphoné xam naa benn waaj moo ko wone dama juum envoyé la 5000 francs léegi dama bëgg nga delloo ma ko delloo ma la ay arnaqueur ngeen delloo ma la 1 million sax boo juumee du ma la delloo dala maa ngi toog di ko xool de ma ne ko soxna si ma de non bàyyi ñii yow man daf ma woo jege ma dafa juum daf ma yónni 5000 francs moom ma ko mën a delloo si comme ça su ma ko delloo rek lii nekk sama compte yow mu vidé ay arnaqueur lañu du ma ko delloo 1 million sax su ko juumee du ma ko delloo damay ree ma sonn ma ne ko aw nga dégg de mu ne ma moo xaw ma ko dama jékki rek mu woo ma dama juum envoyé la 5000 francs léegi nga bëgg nga delloo ma ko. waaw comme quoi rek lépp day dellu si waat encore si éducation bi mooy arnaque yi rek tous les moyens sont bons pour se faire de l'argent aussi ñu bon yi yàq nañ ñu baax yi parce que peut-être kooku dafa juum c'est tout à fait possible voilà mais le fait que rek nit les gens on parle que nit ñi dañ lay envoyé dara ne la dama juum boo leen ko renvoyé wala ñu jox la code renvoyé ma ko dañuy vider li nga xam te ne moo nekk sa compte moo tax mu am njoxt ne du ko delloo si 5000 francs ci jamono ji ñu toll ci janvier bi voilà ci janvier bi moom beneen affaire lay doon ko delloo ay arnaqueur ngeen di ko xas ba ne ka am na en tout cas ka am na voilà donc mu nekkoon émission bi ñu leen en tout cas tam bi ñu leen indiloon tey toujours muy éducation bi muy wàllu société bi ci yarum ndaw yi je pense qu'on a fait le tour avec monsieur Giroux di sociologue avec DJ Lou et donc la charmante Nini Mbaye ma bàyyi leen ngeen tàggatoo. ku njëkk a tàggatoo. yaa ubbi kay. merci beaucoup di leen remercier téléspectateurs yi yëpp dig daje rek suba incha allah même heure même chaîne suñu Label TV. ca kaw ci kanam. merci voilà. merci beaucoup à toi aussi ah. waaw Fatou bon di remercier ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan tey et j'espère vraiment que jëlee nañ ci ay leçons. que monsieur Giroux vraiment li mu wax. nit ñi dégg nañ ko et que dinañ ci bàyyi xel. di remercier DJ Lou. di leen remercier et di leen jox rendez-vous jeudi prochain incha allah. dañuy bàyyi ba jeudi. ak message yi may jot ni yëpp ñu naan ma kii kat la. non mais c'est que message yi bu ma paree dama la koy tegal. bàyyi may def jeudi bàyyi may ñëw par jeudi en attendant. non mais c'est parce que là moi je suis outrée ah. sama WhatsApp bi léegi mu explosé d'habitude je regarde pas mes messages. c'est clair de. au début wax nga madame donc nañu réglé. man daal je te dis rek j'ai reçu tellement de messages en me disant que sa chroniqueuse bu bees bi nii moom foo ko jëlee fan fu mu nekkoon nee nañ nag du ñu dégg madame Mendes bi daal ñoom ils préfèrent nii bi mais jabaru jàmbur la donc keccet leen ko lépp ci éducation bi lay bokk ngeen di bàyyi jabaru jàmbur yi tranquillement ci kaw loolu ma leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci sunu kaay yi tey ci jeudi bi di leen di jox dig daje incha allah suba à la même heure même fréquence pour ñu tëj li nga xamante ne mooy éducation bi en tout cas yar ci biir kër gi ci société bi ak lépp lu si aajo suba incha allah ñu na donc dalal ay oustaz bu soobee yàlla wala ñu jox ñu rek seeni avis ci nuñ ko mënee soit par Zoom wala par audio rek ñoom na lan la ñu gisee éducation bi yar bi ci côté diine bi ak lan la mën a indil ki nga xamante ne moom moo nekk ci biir société bi ci kaw loolu ma leen di jox rendez-vous incha allah demain à la même heure